ci lii nga xam ne dañ cee ànd ak maître Abdoulaye Wade di ko jàppale ca présidentielle yi wëlbatiku lii tamit mu tànn fi ay député ku ci mel ni sa Serigne Fallou moom Serigne Mohamed ma nga ca biir sëñ Modou Fall Naydé nga ca Moussa Cissé Lo nga ca Iba Gueye Mbacké nga fa ak ñu bëree bëri waaye ñooñu ñëpp ñu doyloo ko fédération Touba ak ñi ànd jàppale Abdoulaye Wade yëpp ànd di leen jàppale ca loolee ndax Abdoulaye Wade am na yaakaar ci ñoom am na yéene tamit ci dëkk bi loolu moo tax Serigne Moustapha mii ñu mu demee ak yow lii fi dugg sax waaye ne yéeneem ci Touba yéeneem ci kilifa yi dëkk bi kenn nattabeetu ko moo tax mu ne moom day jóg tey ji sargal ñëpp wër yegg fi ñoom nemmiku leen ñaanal leen di sakku tamit ñaan fi ñoom ba loolu ñu dëgmal yàlla defal ci ndam ni mu ñu defale woon ndam ca la weesu yàlla yàggal mu ten day yéene jooju président Abdoulaye Wade am ci dëkk bi ñu àndante ko moom di ko saytu loolu fii ci dëkk bi ndax wax dëgg yàlla ñoo ànd ak moom ci biir parti bi tey am na yaakaar bi mu am ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëngu ci moom muy gone yeeg jigéen ñeeg mag ñi ñëpp am na ñu ma tudd di jóge daal ñu ngi lay delloo kàddu gi di sàkku ci yow ak ñaan loolu la ñuy ñaanal ci fan yëpp la fan yëpp yaakaar naa loolu kon kàddu gi nag ñu ngi leen di sant di leen nuyu ci taxawaay bi ak posture bi ñu am dikk fi moom nee na leer na yëg na ko day sooy bëgg a dafa njort kenn du wàcc yàlla des. yàlla mi fay ku neexaat dinañ fay ak barke Serigne Touba. barke Cheikh Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne moo tax ngeen jóg ñu jaar si ci moom. loolu la woon ñaan sa Amadou Makhtar kon nag defal leen ñaan. ñaan yi ngeen di def yàlla ñoom bëgg Ahmadou Makhtar Mbacké njëkk ci moom mi nga xam ne mooy lépp Daaru Xudoos di xalifa bi di kilifa goo xam ne ku am gis war fakalla ku déglu doomu aadama ku nekk également un homme d'état ndax sëñ Ahmadou Makhtar ñu fàttali ne yàgg na nekk ambassadeur ci réew yu bëree bëri ca feefaatim gëstu yi nga xam ne état bi am na ko ca ñu xam ko liggéey na fa liggéey bu am solo ba siggil fi yoonu Murit siggil fa Sénégal siggil fa Mbacké ndax dafa yoon nekk vraiment ku boole ñëpp fi Daaru Xudoos jigéen ñi ñëpp xale yi ak nañ ñi buñ demee tim ñoom ñaar fedd li nañ seen bokk fedd li nañ seen jàppalante fedd li nañ également seen bëgg-bëgg ci Abdoulaye Wade lu am solo muy étape bu am solo ci biñ demee ki nga xam ne moo jiitu jigéen yëpp ci section bi muy soxna Ummul Xayri Diop dañ koy dàkkantele sax wilaya jël na fa kàddu gu am solo wax ci turu soxna si buñ pareetul délégation bi tontu na ko
waaw kenn koo xam ne maa ngi ci section fédération bi. xam nañ seen jàpp xam nañu ko ndax bu njëkk bi yéen seen mbooloo mënoon naa jëm feneen waaye mel na ne sàmm nga ci lu bari ba moom tàmbali dugg ci biir ba léegi koo àndal mën naa loolu nag moo tax ñu xam ne buñ ci dugg ak yeneen kër nen na ñëw nii bañ ko mën a seere pare si ñoom moo tax sama xarit bu jiite ndax itam la ñu ne la seereel itam ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ñi ci des ci jubóo muy waa kër suñu baal doole muy suñ Saliou Dieng ñi suñ Modou Diop daal moom ak ñeneen ak ñeneen daanaka ma leen ñëpp soxna as mi kenn ku ci nekk jàpp boo xam ne bu ma leen dama yëkkati ñu am daal kon ñu war ko seede ci sa kanam ak yeneen mbooloo yi nga xam ne ñëpp na topp nañ ci gannaaw di sant soxna Oumou Seye ndax kon ko doxalee suñu diggante ba léegi lépp suñu ci war téléphone yi ma dina laaj naa koy jàpp te dara sooxewu dañoo toll koo xam ne nag jóg soññe dana wax ndax président li mu yéene ci réew mi les 100 milliards wala leneen lu xaalis boo xam ne ko def waaye xam na ko waa Sénégal la boo ko séddaloon fukki xaaj benn xaaj bi waaye kon nag buñ ko jàppale buñ ko jàppale loolu da ko war nit nag bu xamee war xam ba di ko def warees na koo doon jëloon ndax xam na ko am war xam dafay bëgg waaw nañ koy jàppale nag ba nga xam ne yëpp doon suñu mbokk ñu bokk lépp ñu war mën a jàppale bañ xam ne jàppale la def ñu bàyyi wax suñu borom te suñu jàpp itam nag bala ñuy jaar suñu yaakaar nga jàpp ci gannaaw ndax xam nañ ci ñu représenté ñu bëgg kenn di fàtte bu doon su dana dugg kenn mën naa am ñi ci sa kilifa la waxoon ne dana mën a jox ne ak wécc ñu ñu àndal ñëpp nag wax te ko ndax ñeneen ñi dëkk sëriñ bee ko woowoon digal ko mu dugg ci lii mu dem a dem ba moom lu ma cee dox mu jël mu boole maa ngi nee naa te la mu jàppoon bu ko delloo ginnaaw ndax bu delloo ndigal ginnaaw ci ndigal rek ci lay xëy di ca compte bu ko xamit xam ne ci ndigal rek lay tànk mu teggi rek ndigal a tax mu teggi te nee na ku la jàppale ñëpp la jàppale ndax nit yàq-yàq bi ci ndimbal rek moo ci kon nag nee na fas na yéene leen jàppale ci saa ak ci baati bu dellu ginnaaw it benn yoon ndax bu delloo ndigal ginnaaw te kilifaam bu baax bu tedd ga di magam moo ko digal mu ànd boo gisee bu jub di ànd yi da ko muy doon digal muy sol bu dàll muy solew dàll moo tax mun ma àndal la ñeenti fu mu teg seen tànk nee na ñu leen sant di leen ñaanal sëriñ bi léegi yàlla ngeen fay yegg ngeen fekk nit tam loolu buñ jógee foofu nag lañ daal di dugg ci biir mbedd Touba yëpp tàmbalee ko ci biir Darou Khoudoss ak cortège boo xam ni